bismillah ci seen émission daaray xam-xam ak Serigne Modou Lo Assirou seen émission daaray xam-xam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa u'idhuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bitim réew, mbokki biir réew mi, ñu leen di nuyu bi gën a sell di musu ci seytaane di tàmbale ci suñu borom julli ci nit bi sant Seex Xaadim ak mboolem nit yàlla yépp. ngeen di ci ànd ak Serigne Modou Lo Assirou ci kàddu gi ci Touba. fas yéene tàmbali njàngale majaalis ci téere bi Serigne Touba bind tudde ko Nahjul Fadaa'il muy téere boo xam ne day jàngale ab yar ak i teggin. ci tàmbali bi rek sëriñ bi wax ne bismillahi, ñu ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahmaani, yàlla mi yërëm mboolem mbindeef yépp ci àdduna, arrahim yàlla mi yërëm ab jullit képp wala yawmal xiyaam. wa sallallahu, yàlla doole xéewal ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa ala alihi ak i ñooñam mooy waa këram, wa sahbihi ak ay sahabaam mooy ñu ko gëm te topp ko, wasalama tam musal ko tasliman ak mucc. mu ne hasbunallahu, yàlla doy nanu, wa nixmata baax na wakkilu sukkandiku ci suñu borom. mu ne innamal a'maalu naka mboolem jëf yépp bi niyyatin mi ngi am ci yéene, waaye waa innamaa likulli imri'in naka mbir moo mën di gis rek maanaam waa la ci nit ki yéene moom la ci am. wa fil xikami, wax nañ ci xikam, man talaba képp ku sàkku al amra am mbir wajada mu sonn ca wajat mu am ko, waaye man xaraxa képp ku fëgg al baaba ab bunt wala jamu soow wala ñu ubbil ko. wa fiiha bokk na ci loolee man am saka képp koo xam ne woor na mooy bàyyi na anil fururi ci ay neen xudda limeef ko min arbaabil xoqoli mu bokk ci bunti way ñaam xel. wa fiiha nekk na ci loolee tamit man laa yesxutu képp koo xam ne du merloo nafsu bakkanam laa yurdi du gërëm rabbuhu borom. wa fiiha nekk na ci loolee ba tey man faala képp ku jëf maasaha lu ko neex làq yi dana dajekk maasaha lu ko soof. wa fiiha bokk na ci loolee laa sama képp koo xam ne taqoo naak mujaahadata nafsi di jihaat ak bakkanam di xeex ak bakkanam faasa texe na hinda oloram si waxtu wul koy wàcc ci bàmmeelam. wa fiiha bokk na ci loolee man taaba képp koo xam ne topp na rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa la am na xay rasul gën gi soobuwaay. waxaala wax na jaamihun mboolem seen xaasil xikam ci yi la waare baytan bayt waaye doon benn fi asal maana ci bi la maana. waxuwa te mooy kullu man képp koo xam ne saama woor na mooy bàyyi na anira sax ci ay caay-caay fa innahu ndaxte moom yuftiru dana dokk bil fadaayil ci ay ngëneel. ma ne mubaarak ibtidaa yi tàmbule barkeelu may mun intihaa yi ak dimbale ku jeexantal. wala wa ñeel na ko ay daan ba tey siida dolli na faydan ba tey baytul axar beneen bayit fi xasal maanaa ci bi la maanaa yenn si mu aji way ci. mu ne maanaa xawlu siyixi
jubluwaay waxe sunu sëriñ ji radiyee gërëm na allahu yàlla taxalaa mu kawe ma ànd ci moom waxuwa te moom mu ne dawlatul baatili nguurug neen saaxa ay waxtu képp la waaye waa dawlatul xaqi nguurug dëgg nag ila saaxa ba ëllëgi war xew alxaqu dëgg moom saabitun lu sax lay doon wa amal baatilu dina neen nag waaye na xalaa doon te kawe na fa saa yoxoon aji narmeelu lay doon wa saafilun te aji suufe la mu mel ni kon paas bi njëkk gannaaw bi ñu ko firee baat par baat bu ñuy tënk maanaa bi rek gannaaw bi sëriñ bi tàmbalee ci suñu borom gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu njëkk wax na mooy xadis bi Yonent bi wax ne innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa jëf ju mën di doon rek nit ke lam ci amee mooy lam ci yéene moo tax yéene doon lu am solo te man di bàyyi xel sëriñ bi nettali na ay xikam nag mooy ay waare yoo xam ne ku ko dégg mën na cee jële ay njëriñ yu am solo waaye léegi ci njëkk mooy dafa njëkk wax ne képp koy sàkku mbir sonn ca bañ a tàyyi lu mu yàgg-yàgg bu neexee suñu borom dina ko am képp ko taxaw ci bunt di fëgg bu yàggee bunt ba dana la ubbil benn ñu ubbil la wala coowul fëgg la sonal leen ni képp koo xam ne bàyyi na mboolem ay neen ñu boole ko ci ña am xel ñu boole ko ci ña am xel waaye mu ne képp koo xam ne du merloo bakkanam mooy képp koo xam ne du wuteeg bakkanam du bakkanam bëgg mu wut ko sonn ci nee du gërëm yàlla mukk ndax nit ki fekk wute bakkanam rek awagut yoonu ngërëmal yàlla ne bokk na ci loolu képp koo xam ne def na lu ko neex wala mu wax lu ko neex dana daje lu ko soof wala mu dee lu ko naqari ne képp koo xam ne taqoo na ak jihaat ak bakkanam su bakkanam jëmee soow mu jëm penku nee na dana taxe ci waxtu mu koy yor ci bàmmeelam mu ne képp koo xam ne topp na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne am na gën gi yéeguwaay wala gën gi soobuwaay mu ne yi bayit nag dajale nañ ko ci benn bayit mooy wa kullu man samaani rasaayili fa innahu yuftiru bil fadaayil képp koo xam ne muñ na wala bàyyi na mboolem caay-caay yi dana dog ci mboolem dana daje mboolem ngëneel yi mu ne ba tey tamit am na beneen bayit boo xam ne ci jubluwaayu waxi aji way ji la comme ni ko sunu sëriñ mi nga xam ne yàlla gërëm na ko waxe mooy dawlatul baatili saaxa wa dawlatul xaqi ila saaxa ñu ne nguurug neen ay waxtu kese la ci àdduna waaye nguurug dëgg moom day dem ba ëllëg wala xew mu ne alxaqu saabitun dëgg lu sax la ba faw waaye wa amal baatilu ma way na ala fasaahiqun wa saafil ñeen ay neen moom doonte kawe na sax yàgg-yàgg dana daal dana nërmeelu te luy suufe la doon mu mel ni yaakaar naa mën nañoo yem foofu lii képp rek buñ ci yemoon nit mën na cee jëriñu àddunaam ak alaxir tabati dooguñ ci téere bi ñu ngi doon ànd seen mbokkum taal bi Sëriñ Modou Lo Assirou ñi ci ñaan dee ci ngërëmal yàlla ak Yonent bi ak seen Xaadim am mboolem jullit ñëpp ñu wane Assirou maal abraari xiina Assirou wasannan xiida amina kasiru yara wasan li sayatine wal hawa wa inni la bi ansi jàll Assirou ila sil bar wal bari abidan wala su ilal fujaari awda Assirou alaman bi xajana minhu munsiran sala taxisu aysu Assirou wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillah ci seen
émission daaray xam-xam ak Serigne Modou Lo Assirou seen émission daaray xam-xam